yonent yi li seen i maqaama di kawe kawe li ñu jege jege yàlla li leen suñu borom di fonk fonk bu ñu leen seetee ci gën ji mu ndi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ne yow mu dox ba tiim géej gi nga as ci sa loxo li nga as ci sa loxo ak géej gi ku ci ëpp loolu mooy maqaamam yonent yooyu ak maqaamam Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ci ëpp noonu la ñu rawante naka noonu itam kon la jëf yi nga jëf ci guddi gi la rawante jëf yi nga jëf ci yeneen guddi suñu borom nag dafay def lépp lu mu sàkk ak képp ku mu sàkk maqaam mu la mën a may daraja ju la mën a may baax bu la mën a wan faw nga sonn ndax àdduna ji indi ñu fi dara lu sotti ni ñu koy faral di waxee rek lépp lu mu fi indi daf cee bàyyi doomu aadama jëfam yoo xam ne moom la war a jëf ngir mu yeyoo yiw wa ca nekk sallallahu alayhi wa sallam moom bu ko suñu borom indee ci dund bi li mu ko mayeeg li mu ko defal li mu ko daataan jot daf ko tas boo xam ne moo gën a metti ci sas si gën cee rëy gën cee jafee bay ëpp ci coono mu daataan ñëw fekk na yonent bu ñëw bala nga fiy jógee da nga waxanteeg jaam ñi nga xam ne ci ñoom lañ lay yónni ne leen am na yonent bu ñëw sama gannaaw ngëneelal yàlla lépp moom lañ ko booleel bu ñëwee ku ko topp texe ku ko toppul texe di ba yonent yi jeex yonent bu ñëw xamal nga say ñëw ñëw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw bu ñu seetee juróomi téere yi jiitu ci Tawreet maanaam li ñuy wax Bible juróomi téere yi ñuy wax sant jëkk gis nañ ci biir yonent yi fi ñuy waxee dikk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw wala maawu yi ñeete nañ ci baat bi nga xam ne moom la suñ borom tudde yonent bi wala yonent yi nga xam ne ñoo indi diine jooju ni ñu ko tudde baat bi ñuy wax parakletos ci grec làmmiñu grec nga xam ne ñu ngi koy traduire défenseur maanaam mu koy aar nit ñi di leen sa ay lay di leen di tax a mucc ëllëg di teg ci jubbanti nit ñi di teg ci leeralal nit ñi seen yoon wi ñuy war a jaar di teg ci leen di wommat ba jëme leen ci yiw ak mucc am na ci nasaraan yi ñoo xam ne parakletos boobu la ñuy jàng yawut yi ñu ci ëpp ñoo jullit ñi periklitos la ñu jàng kooku moom mooy teg ci Muhammad wala Ahmad ñu dëppoog alquran suratu Safi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su borom wàccee ci moom aaya ji Isa di waxe وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد اسمه أحمد محمد bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay tegtale Muhammad ak Ahmad bu ci nekk dafa dëppoo benn daraja ci daraja yonent bi Muhammad mooy tekki ku ñu sant cant bu bari ku ñu dëkke di ko sant muy kon darajaam ji dox diggante yàlla ak nit ñi nga xam ne lépp lu bàyyi koo ci yàlla jëm ci jaam ci lay jaar nga xam ne xadrat muhammadiya la boo xam ne suñu borom def na jaam ñi mu ci tànn ñu attan ko ba mën a dékku leeru suñu borom ga ciy jóge al xadratul ahmadiya nag jóge ci ahmadu moom leer ga jóge ci suñu borom jaar ci benn jaam attanu ko booba fa mu sante ak fa ñu ko sante santu ñu fa kenn santu fa ndax kenn àggu ca foofu mooy al xadratul ahmadiya muy benn turam ñaari tur wi ci daraja ji di alxadratul muhammadiya
alxadratul muhammadiyya nag mooy wayafal kattanu leeruk suñu borom gu màgg googu ba yeneen yonent yi xutbul aqtaab yi attan ko ba mën koo dékku aaya ci suuratu Safi ahmadu la ko ci suñu borom wooye muy ahmadu muy muhammad nag bu mu ci doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tegtale kon yow ci madinatul munawwara ñoo jullit ñi ñoo bokkoon ni ñu jànge baat boobu moo di Périclitos loolu moo taxoon ñoom seen bopp ñu xam ne kon am na yonent buy ñëw ci jamono jii ñu toll ñu xamit melo yi nga xam ne moom la yonent boobu di melowoo ñu di ko séenu waxtu wu nekk xam ngeen ne yow di ñoom nit yi écriture lañu maanaam dañoo amoon ay téere yi ñu daan jàng mu di leen xamal yàlla di leen xamal nañ koy jaamoo arab yi amuñu woon téere juróomi yonent lañ mës a am juróomi yonent yooyu seeni téere des fi ñàkk am googu ñàkk am téere ñu tuddi leen ummi yoonam mooy illettré nit ku jàngul yahood yi yab leen xeeb leen ba jàpp ne kon yonent bii ñëw te ñu jàng ko ci téere yi bu dikkee yahood lay doon bi ñu gëmee nag ne kon kii ñëw yahood lay doon ñu daan def waxtu woo xamee ne benn yahood xuloo na ak benn arab ci jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bëgg a ñëw leen di wax ne léegi ngeen yaru ndax am na jëmm ji suñu borom di yónni bu ñëwee ci ñu nun lay bokk daanu leen yaraat ba ngeen réglé daanu leen jaarale yoon bu boobaa da ngeen xam nun nooy kan ñu seen nag ne ñoom gannaaw bu dikkee ci ñoom lay bokk tax ñu réel seen bopp woyofal ñi ci def ndax li ko waral dañoo yàgg am ay yonent yu bokk ci ñoom waaye nag dañ koo yàq ndax dañu cee rey ñu bari génn ci ñu bari fitna ci ñu bari ba ñu génn réew mi ñu nekkoon ñu gis tàmbalee gis nag mandarga yi nga xam ne mooy ànd lépp ak dikkam mandarga yi bare yow aussi ñoom ak nasaraan yi xam mandarga yooyu nga xam ne bu dikkee yonent bii mujj ci yonent yi te gën cee màgg dana ñëw ñu di ko topp Alquran gi ñuy wax ci suuratul jinni inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasadan wa inna la nadri asharun yuridu biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashadan seytaan yi nga xam ne suñu borom daf leen mayoon kattan am ngeen ne seytaane luy soppiku la lu am kattanu toxu la jóge ci béréb jëm ci béréb ci diggante bu gaaw lu am mën-mënu dugg foo xam ne lépp luy yaram mënu fa dugg la ñu daan naaw dem ci gos asamaan yi di déglu ndee yi nga xam ne moom la malaayika yi di déeyante di déglu waxtaan wi ñu daan waxtaan di ñëw di ko wax kuhaan yi ay façon nit la ñu yoo xam ne suñu borom daf leen bindee xam ngeen ne doomu aadama ni ko yàlla bindee bu bind bi matee mel na war a mel du gis jinne mukk ndax bind bi kiiraay la digganteem ak jinne waaye am na luy manque ci nit ki loo xam ne day tax mu am porox ndoll bu seytaane mën a jaar ba mën a wax ak moom kuhaan yooyu ñi ci gënoon a siiw muy Shaq an Maar ak Satiix nit la woon koo xam ne dafa mel ne amul benn yax dañ ko daan taxañ di ko déplacer boo masaan am loo xalaat te xamuloo ko ba ñëw ba yëngal bopp bi rek tàmbalee wax ñoom kuhaan yooyu dañoo amoon seen façon wax yu wuuteeg waxiinu nit ñi ay asjaa la daan doon Shaq an Maar moom genn wàllu nit la woon da nga gis ne nit dana tawat tax jëlee ca manque goo xam ne day tax mu mën a gis jinne wala mu mën a jëflanteeg moom wala jinne ci boppam mën a jëflanteeg moom donte moom du mën a jëflanteeg jinne ji du ko gis itam kuhaan yooyu nga xam ne dafa amoon jamono yu ñuy bari ndax bépp jamono boo xam ne ab yonente ngi ñëw ñi nga xamee ne courant intensité bi bu ñu ko yokkee ba yokk ko fu ci branché loo xam ne amul boobu intensité day lakk jinne yooyu jamono yoo xamee ne leer yi yonent yooyu di ñëw
bu wax ñëw leen bañ jóge ca fa ñu mënoon a àgg ci asamaan yi àggatuñu fa dañuy dellu si di wut fu ñu làqu ci nit ñi lañ koy seet ñi ñuy lëkkool képp nit koo xam ne gis nañ ne am nga porox dallu doye di ñu jaxasoog yow di la xamal li nga xam ne moom laa dañ sàcc ci ndéey yooyu la bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day ñëw nag leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ñu daan ci jox ay malaayika ay jum yoo xam ne dañ ko daan lekke seytaane yi nga xam ne dañu daan déglu jum yooyu màndarga yi ñu ci amoon ci la yahuud yooyu bokkoon moom jamono ak nasaraan yi jële woon tekkal bi njëkk ci ne yonent bi dana juddu ci jamono yi kon yahud yooyu ak nasaraan yi xamoon nañu dikku yonent bi waaye du moom ñoom rek Aminata bintu Wahab bi nga xam ne mooy yaayam buñ ko ëmbee xamoon na ko ndax ay bés bu nekk weer wu nekk ay malaayika daanañ ko feeñu di ko xameel daraje ci nekk ci biiram di ko wattandiku loo yahud yi nga xam ne dañu daan seenu yonent bi bokk ci seen xeet te bokk ci nga xam ne seenu kañaan dana leen yóbbu ci fas ko yéene sàkkal pexe waaw ni ko ñu ko daan waxe sante mu sori lépp lu sellul bañ a lekk lu lewul bañ a toog fu laabul bañ a muur yaramam yépp noonu lañ ko daan digalee itam mu wattandiku yahudi yi ak nasaraan yi ndax danañu xam doomam ji ne mooy ki ñuy seenu te bokkul ci seen biir te du leen neex te dañ ko jéem a sàkkal pexe ñun ñëpp kon xamoon nañu ak dikkam bi mu ganee àdduna kawteef yi nga xam ne ulama yu bind nañ ko yépp yàgg nañ ko waxtaane ci diwaan Kisra bi fàq sooro yu majjul si daan jaamu taal di ko gise jaamu yàlla mu am ay junni at musula fay safara yi fay te kenn xamul lu ko fay sooro yi ci diwaan Kisra fàq ngir leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam te kenn xamul lu ko fàq dama adama yi di seen gis bu sori boo xam ne musula am Aminatu ci boppam di seen Busra diggante boo xam ne doxub ay weer la asamaan si malaayika yi ubbi bunt yi di ndokkalente yëngu nit ko lañ yi ak cuuraay yi di sabbal suñu boroom di sant ngir màgg li xew ci guddi googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gane adduna waxtaan nañ ba tàyyi bi muy gone ni mu daan gaaw a màgge ni ko suñu borom wutaleeg nit ñi màgg boo xam ne xale war na koo màgg ci at mu màgg ko ci ñetti weer amoon itam gis ak dégg ak xel moo xam ne nit ñi amuñu ko woon xale yi mu daan àndal mënuñu woon ni moom nga xam ne nitu xam-xam ko mas a gis dañ ko xool lu yàgg ndax kéemaan gooy gis ci moom ko defee mbokk yi daan nañ ko nëbb ko labbe yi ko daan seet di ko wër ngir bëgg koo gis ndax xam nañ ne mandarga yi tegtal ne yonent boobu juddu na waaye xamaguñu fu mu nekk noonu nga xam noonu la yàlla defoon mu amee ko xel mu leer ak gis bu leer am kàttan am cawarte am ngor nekk itam nit ku wóor koo xam ne du wax mukk lu amul du wax mukk lu amul du def lu mu warul la def xam ngeen ne yaayam baayam moom bi mu daaxan gane adduna li fi jóge muy Abdullahi yaayam itam bi mu amee juróom-benni at la yaayam nelaw Abu Talib bi nga xam ne mooy jur Abdul Muttalib mi jur baayam yar ko moom itam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee juróom-ñetti at la faatu Abu Talib mi nga xam ne moo baayam bokk ndey baay yar ko amee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dekkee ba nga xam ne am na fanweeri at ak juróom mu atte arab yi ak l'islam atte boo xam ne bu yéemoon ñëpp la moo di kaaba gi yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ko tabaxoon moom Ismaïla
xam ngeen ne Ismaila Haajara ko jur Ibrahima Abraniya la maanaam hébreu naka noonu Ismaila mi nga xam ne itam Haajara ko jur moom itam daana waxi waa Misra ni ki waa Qibti yi Copte la nga daana wax syriaque ba bi nga xamee ne yóbbu nañ moog yaayam ci àll boobu nga xam ne fa lañ mujj tabax Kaaba ga te booba dara nekku fa bi Ibrahima ñëwee seet ci ko ñaari yoon bi mu ñëwee yoon wi nga xamee ne ci la ñu doon tabaxee Kaaba gi déggante wuñu ay wax ndax ci Abraham lay wax ci Sariyaan lay wax Ismaila moomu ci boppam duñ ko indee foofu moog yaayam xeet jiiri arab yi ñu fa fekk muy Jurhum ñu ngi bokk ci al arabul baida ndax ñetti xeeti araba am al arabul ariba al arabul mustaariba ak al arabul baida al arabul mustaariba nag mooy ñi nga xam ne nekkuñu woon arab seeni maam nekkuñu arab ñu jaxasoog arab yi ba déggatuñu lu dul arab nga xam ne arab la ñuy wax Ismaila moomu mooy seen maam Ismaila nag moomu kon mooy maam yi yahud yi mooy maam yi itam waa Makka ndax Ismaila Ibrahima mi ko jur moo jur Isxaq jur Yaquba te Yaquba mooy Israil Ismaila moomu itam nga xam ne mooy maami arab yi bi nga xam ne junnee na foofu Makka nekk te jamono booba dara nekku fa moo feeñal itam teen boobu ñuy wax Samsam dañ fa ñëwee tumuranke amuñu dox amuñu lu ñu lekk amuñu dara te suñu borom ci yërmandeem wan leen loolu Kaaba googu nag moom sëti Ismaila yooyu ñoo séddoo woon cër yi nga xam ne ñooy wattu Kaaba gi diggante ñi aj si ñi leen di toggal ñi amee ndox mi ñi amee Kaaba gi ci boppam di ko setal di fa def cuuraay yëpp ñëpp bokk ci giir Quraysin googu kon xam nga ne arab yi amuñu woon buur ay tribu la ñu defoon tribu yooyu benn bu ci nekk da nga daan wujjanteeg sa moroom bëgguloo mu ëpp la teraanga wala mu ëpp la ndam wala mu ëpp la tur ba bi nga xamee ne Kaaba gi ràpp na bañ di ko tabaxaat alxajarul aswad woowu ca nekk bu ñu ko wàccee ba defar tabax ba noppi war koo delloowaat palaasam genn giir ci giiri arab yi nanguwul ñu tànn waajoo xam ne bokkul ci sa giir mu yëkkati doj woowu ñuy wax alxajarul aswad teg palaasam ndax puukare lay doon di teraanga boo xam ne ku ko am da ngay damu ci kaw ñi ci def arab yi xëccoo ko ba xaw a xeex ñu dem ba yàlla dimbali leen ñu ne léegi nanu saxal benn atte ku njëkk a génne ci bunt bii rek ñu jox la atte bi loo wax nu ngay ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a génne ci bunt boobu ñu ne ñoom ñëpp nag ñu ànd ne juboo nañ ci kii nga xam ne adduna bépp daf koo wóolu bañ tuddee ko al amin mooy ku ñu wóolu ki fekk na kat bi ñu ko daataan tuddee al amin suñu borom ko njëkk a tuddee ci asamaan jaam yooyu soog koo tuddee ci suuf si doonte xamuñu ko gëmaguñ ko it kenn yónneegu ko ba mu dikkee itam ci xelam moomu mu daal di laaj malaan teg malaan mi mu fab xajar la fa teg ci daal di woo ci giiri arab yëpp benn giir bu ci nekk mu fab ca ndit mu ñëw jàpp aw laf ci malaan mi yëkkati ko ba mu tolloog guddaayu fa ñu war a teg xeer wi mu fab ko ci loxoom teg ca yëpp dal di bëgg xeex bi waroon a am seen diggante ak xëccoo bi dañ muñ nga xam ne melo yi nga xam ne moom laa waxoon noonu la mel nu mu gën a màgg muy gën a mat mu dem nag ba li ñuy wax xeetu suñu borom bi ko xeeñ ko nga xam ngeen ne yonent moom du am kiiraay waxtu wu juddoo diggante ma borom dara du ci def dara du nekk ci diggante ma borom loo xam ne dana dox diggante bi day mel ne ko am fatxu al akbar bi gën a mag loolu nag bu fekkente ne nit ki am na ko te kenn yónneegu ko amagul sharia boo xam ne ne mënutoo koo bañ a gis li mu ne ma lan la boromam rek nga xam ne nit ñi dañuy dox digganteem ak boromam ndax dañuy wax ak moom di jëflante ak moom mu amoon nag aaday bu weeru koor ñëwee te booba tàmbalee bu ñu woor ko mu wut yóbbalam
dem ba ci benn xunt bu ñuy wax weeru Xiraa mu daan fa nekk di jaamu boroom ak di xalaat ulama yi wuute nañ ci nan la daan jaamu boroom ndax booba julli kenn farataale bu ko alxuraan itam wàccegul nan la daan jaamoo boroomam waaye li ñuy wax tafakkur bokk na ci li ci ëppoon doole mooy toog di xalaat suñu boroom di xalaat màggam gi ak tabeem gi ak yërmandeem ju bari gi ak kàttanam gi ak nameelam gi nga xam ne kenn xamul lu mu doon mu aada woo di wéet ci béréb boobu nga xam ne kenn du fa nekk lu dul moom saxoo ko waxtu woo xamee ne jóge na ca béréb ba bu ñëwee ci dëkk bi day jubal ci kaaba ga fa la njëkk a jaar bu demee wër kaaba gi ba noppi ñii daana julli ñaari rakka nga xam ngeen ne julli biñ ko daataan farataal itam am na nuñ daan jullee ñoo xam ne yeneen yonent yi jiitu woon ñoo ko fi indi am benn jamono benn bis sallallahu alayhi wa sallam nekk ci gaaru Xiraa di jaamu suñu borom ba gëmmeentu nelaw bi mu nelawee nag gént la ko njëkk a dikkee mu gént gis Jibril alayhi salaatu wassalaam Jibril yor téere ne ko jàngal mu ne ko man kat jàng ma mënuma jàng mu jàpp ko ñett ko xoj ko ba mu jàpp ne dee rek ci tegu mu bàyyi ko ni ko jàngal mu ni mënuma jàng mu dellu ko fawaat njettati ko ba mu xëjati noonu ba defee ne day dee mu bàyyi ko ba muy ñetti yoon mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq suratul alaq yooyu njëkk a wàcc ci alquran keroog la aay yooyu wàcc li ko waxee nag nee na mu mel ne dañu loolu mu doon wax dañ ko bind ci sama xol nee na ma dal ne tërët yow dal di xool seen Jibril mu ferenklaay ci diggante asamaan ak suuf nee na ma xool ko ba tam melo yi rek lu nekk lu yéeme ma geesu geneen wet gi ngir bañ koy gisati ne dajji ci moom ma wëlbati ko geneen wet gis ko fu ma wëlbati ko rek gis ko mu tiital ko mu dal di génne ci xunt mi di wàcc nag ci doj wi di bartaliku Jibril yëkkati baatam ni ko Muhammad man maay Jibril suñ borom ma yónni ci yow yaay yonentu xeet wi yow la yónni ci jaam ñi dal di dem kaddu Jibril yooyu di riir ci noppam yi rek mel na mu ngi koy dégg aay yooyu mu waxoon mel na dañ ko bind ci xolam leer ko naññ dootu ko fàtte mukk te du ko fu mu tollu xelam na ci mu tiit cëram yépp di lox mu jaaxle mu ne man ndax jinne laa gis wala seytaane wala lan xalaat yooyu itam jaxasoo ci boppam waxtu woowu daawu ko ñibbisi mu daal di wàññi ko bi mu wàññi ko tali la jaar ca Kaaba ga wër ko ni mu daan def julli wul itam dafa daal di ñëw ci këram toog ba Sayyidatuna Xadija xoole xam ne am na lu nekk ci moom ne ko waaw yow lii lan la ne ko man daal dama gis loo xam ne dafa mel na nit te rafet lool te yéeme lool moom daal dama ko njëkk a gént mu di ma naj rek naan ma jàngal bi ma ko waxee ba yàlla xamal ma li mu doon wax ma wax ko itam ma yeewu di ko gis fu ma wëlbati itam fu ma wëlbati ko rek di ko gis xamul lu mu doon Sayyidatuna Xadija daal dem seeti benn doomu baayam bu ñuy wax Waraqatu ibn Nawfal nasaraan la woon boo xam ne dafa jàngoon Linjiil jàng Tawra amoon xam-xam ci melaw yonent ak melaw malaayika jàngoon itam xabaaru yonent Yàlla Muusa bu mu dikkee nettali Waraqa ni nga xam ne noonu la ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettalee mu ne ko su fekkee ne lii nga ma wax day noonu la demee kon naamuusu akbar bi daan ñëwal Muusa moo ko ñëwal kon daal mooy yonent bi ñuy séenu Xadija dal di dellu dal ne yonent bi ñëwal mu ñëw mu ne ko toogal ci sama kanam mu toog ci kanamam mu ne ko toogal ci sama pooj mu toog ci poojam mu ne ko ndax yaa ngi gis loolu nga doon gis mu ne ko waaw waaw mu ne ko ñëwal ci sama gannaaw mu ñëw ci gannaawam ne ko yaa ngi koy gis mu ne ko waaw
ne ko ñëwal ci sama càmmoñ mu ñëw ci càmmoñam ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw booba nag la ko soo wax ne ko toogal ci sama pooj wala maa ngi am ci ñaari wax ñii nee ñu daf ne ko toogal ci sama pooj ñii nee ñu nag daf ko dugal diggante mbubbam ak yaramam ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko déedéet mu ne kooku nag kon mooy an-naamuusul akbar mi daan ñëwal Muusa malaayika la su ñëwee sooy boo rek nga dëgërlu déglu lim lay wax te nga xam ko man am naa yaakaar ci nga nekk yonentu xeet yi ñuy séenu sallallahu alayhi wa sallam xëyaat delluwaat ca bërëb ba mu daan jaamoo yàlla muy xaaru Xiraa wante gisatul Seydina Jibril mu nekk fa ba dellu si waat bi muy dellu si ni mu daan def di jaare ca Kaaba ga wër ko mu dellu ca Kaaba ga di ko wër dajeeg Waraxatu mu Nawfal moom nga xam ne moom la Xadiija demoon seeti ko pour di ko nettali xabaar boobu Waraxa dal téye mbubbam laaj ko ne ko waaw li ma Xadiija wax ci say mbir noonu la demee nettali ma nan la demee mu nettali ko ni mu demee népp mu ne ko yow de naamuusul akbar mi daan ñëwal yontu yàlla Muusa moo la dikkal aka neexoon ma fekke bi nga xamee ne sa mbokk yi ci dëkk bi daañu la weddi daañu la génne dëkk bi daañu la fexee rey mu ne ko ah loolu daanañ ma ko def mu ne ko waaw daañu la ko def kay ndax képp koo xam ne indil nga say mbokk lu ñu xamul di loo xam ne mënuñu ko yóotu ba jot ko te gën ci àdduna gën ci àllaaxira da nga am ñu la añaane daañu la fitnaal sallallahu alayhi wa sallam dellu si di dem léeg-léeg rek xaaru Xiraa di jaamu di dellu si ñu fàttali ne ay alquran yi buy wàcc am na ñetti xeeti wàccin wu muy wàcc am na wàccin woo xam ne moo ci gën a neex gën a yomb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika mi day mel ni def jëmmi nit ñëw taxaw ci kanamam di wax mu di ko dégg di tari ay alquran yi mu di ko dégg bu demee dootu ko fàtte mukk benn bi day mel ne jóoloon yooyu ngay wala yi ngay yëngal bu baax mu di ko dégg waxtu wu ne tekk mu xam li mu wax nee na boobu nag moo ci gën a diis ci man ñu fàttali ne doomu aadama ni ma waxee woon sànq ne am na kiiraay loo xam ne moo dox digganteem ak alamul xëy bi du gis jinne du gis malaayika mënu la ko lawh mahfuz mënu la xam la ca gannaaw géej ga yëpp mënu koo xam melo woowu ko suñu borom bindee noonu ba mu mele noonu am na ci loo xam ne bu wàññi koo wala mu yokku wala mu dañ wala mu toxu mu am geneenu dégg ak geneen gis ak weneenu melo gis jinne moo gën a yomb gis malaaka gis malaayika itam moo gën a yomb jàng lawhul mahfuz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtu boo xamee ne wax yoo ngi bëgg a ñëw ci moom ci tàmbali bi te lu mel ne li tubaab yi wax entraînement bi matagul ba mën koo dékku ak jàppandi ak yomb ba du am coono ndax doomu aadama gi mu nekk doomu aadama nga xam ne yàpp ak deret la ak yax nga xam ne loolu yooyu daanaka dafa mel ne ay kiiraay yu dox diggante nit ki ak kumpa ba mu doon nitu kese insaaniye googu nga xam ne jaam bu nekk am na loo ca am li nga ci am loo mën a doon boo doonoon yonent it moo la wutaleeg malaaka bu nit jaaree fii nu du ko gis te malaaka mën na jaar fii duñ ko gis ndax li muy nit loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci nit nuyoo ko doomu aadama yi ngir entraînement bi ñu ko war a entraîner ba mu mel na mu war a mel mën a dékku wahyu mën a xam kumpa yi moo waraloon Jibril di ko njëkk di ko nekk naka noonu ni muy jote itam laaye alxuraan yi wàcc ci moom di ko gën a entraîner di gën a woyofal deretam di gën a matal xolam di yokk kàttanam ñu fàttali ne ci bi alxuraan di tàmbalee wàcc xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmmagul lool wàccuk ay
daf daan diis fi moom ba nga xam ne bu aaye ji di wàcc ku mu teg sa tànk rek sa cër bu mu ko teg damm bu masaan war ci gëléem gi naa xam googu ñu daan wax xaswaa bu aaye yi wàcc gëléem gi dootu ko àttan day yëg aaye yi daan njëkk a wàcc itam aaye yu gàtt la daan doon ndax daf daan diis metti ci moom sonle lu sedd bi metti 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 bu aaye alquran wàccee day ñaq ba ñaq bi ci siib waaye ni mu ci gën a yàggee wàcc di gën a yomb ci moom ndax melo yeneen wu muy melowoo ba mën a gis malaayika mi mënu dékku ko gëléem ko nga xam ne daawu ko attan bu ay wàcc mujj na sallallahu alayhi wa sallam miin ko ba nga xam ne suuratu tawbati ni ñu ko faral di waxee lépp bi muy wàcc mi ngi ci war ci kaw gëléem gi bi nga xamee ne nag toog ne jamono boo xam ne gisatul malaaka mi ay alquran wàccatul mu am naqar ak jaaxle ñu xel naan ko suñu borom de daf la mere daf la bañ suñu borom daf la gàddaay ba mu amoon xalaat yu tiis yoo xam ne tuuti mu tàggale ko ak sagoom nekk ci loolu diir ay tàmbalee ci wàcc suuratu Duha njëkk a wàcc wax ba xeew li ida saja ma daaka rabbuka ma xalaq wala laaxiratu xayrun laka mina l-uula jamono boobu yëpp xam ngeen ne mu ngi mel nag yonent la waaye yónnee guñ ko ay yooyu di wàcc yëpp day waxanteeg moom ci ay mbiri boppam digganteem ak boroomam ba biñ ko wax wa anzir ashirataka al aqrabina ndax toog na ñetti at wootewul ci penc mi xamal nit ñëpp ne leen suñu borom moom a yónni ci biir ñetti at yooyu nga xam ne feeñalul mbiram naka noonu daana woo bokkam yi ko gën a jege di leen xamal ne suñu borom daf ko yónni ci nit ñi te képp ku ànd ak moom mucc te ku ko weddi it da nga dugg safara bi nga xam ne ñetti at yooyu jeex na xam nga ne diggante boobu benn melo woo xam ne bii day àtte wala muy jàngale nañuy jëfe wàccul tawxiid rek la ko suñu borom doon jàngal ngir mu jàngal ko nit ñi ne moom xam na ko lu taxoo loolu ba woote nag ci njéeméer di waar nit ñi di leen woo jëme ci yàlla diggante boobu yëpp mësula tudd xërëm yi ñuy jaamu tabax ko wala ñu yett ko loolu lépp teewul waa Makka liñ ko gën a di liñ ko weddi lépp mësuñu koo def dara dañoo téye seen njàmbur ci moom ñii gëm ñi bañ a gëm ñu njëkk a gëm Ali ibn Abi Talib xam nga ni yonent bee ko yar Xadija Zayd ibn Haarisa ba Sina Abu Bakar ñëw bis bi nga xamee ne nag ci la alquran tàmbalee wane ne xërëm yi ngeen di jaamu tudde ko ay yàlla du dara du lor du jëriñ te jaamu ko araam na ndax wàcce doomu aadama ba ci asfala saafiliina la boobee nag la waa Makka tàmbalee nag daa seeni gànnaay fas yéenee nag xeex ak moom nag mbir moomu gannaaw du ko bàyyi fu mu toll rek mu ngi woote di xam le ne lii ngeen nekk du dara te ku ci nekk boo dee yàlla lakk la mu naqari leen ñu ne xëy na ndax dana ko bàyyi lu ko dikkal la rek day bañ mu wéy ci loolu bi nga xam ne nag dem nañ bu mënatuñ koo xajoo xam ngeen ne ñaari waajuram nekkatul Abdul Muttalib nekkatul Abu Talib mi ko amee bokk ak baayam ndey ak baay waa Makka ñi nga xam ne ñooy kàngam yi daje ne ñun daal noo ngi seetaan loo xam ne xamuñu fu mu jëm waa ji daal di saaga sunu yàlla yi di ñu deel safara di araamal sunu alal yi li nu daan naan muy sàngara mu di ko bonal nan dem ci Abu Talib mi nga xam ne mooy kilifaam wax ak moom mu artu ko ñu daal di tànn ci ñoom mbooloo mat juróom-ñaari nit ñu dem ci Abu Talib ne ko ñu yëg moom ba noppi ne ko ñun de tànk yi ma yëkkati moo di nii
sa doom ji daal nga xam ne mu ngi nuy tooñ dëkk ci duñu tooñ ku dégg bëccëg li nu gëm sunu maam yépp gëm ko ak sunu baay yi mi ngi koy doyadal di ko weddi li muy jëfe mi ngi koy ñaawal ñu xas ndax mën nga koo artu mu bàyyi sunu yàlla yi bàyyi sunu jaam yi bàyyi sunu der yi ak sunu baay yi ak sunu maam yi mu wax leen wax ju rafet ñu dellu mu woo yonent bi ni ko yow kat am nañu fi ñëwoon nee ñu li ngay def neexu leen te yaa ngi leen di lor mu ne ko man de li may def ak li may wax yàlla ma ko digal te du ma ko bàyyi de mu wéy rek moom it noonu ñu damit ñoom it ba loolu di gën a yokk rek ñu dellu daje ne waaw nun de am na lu mu taxoon a jóg ba dem ci Abu Talib jàmmat ko defe ne dina ci mën dara boobu ba léegi loolu dafa yokku ñun kat waa ji fitnaal nañ daal nanu seet nanu delluwaat bu ñu demee wax ko dëgg goo xam ne suñu fulla lay àndal ak fayda dafa defee dana sàkk pexe ñu dikk ci Abu Talib ne ko yow kat mosoo mën a ñëw ci yow te li mu doon jàmbat dafa yokk wante dara wàññiku wu ci léegi daal ñu la nu mën a def nuyu rek benn da nga nu koy jox nga dox nga génn suñu digganteeg moom nun nu faj ko wala boog yow ci sa bopp nga mën koo artu boo ko mënul nag nu boole la ak moom dal ci seen kaw leen xeex dal di génn dem Abu Talib woo Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ko yow kat ñii fi ñëwoon dellu siwaat nañ fi li mu doon bu ma teg lu ma attanul ndax mbir mi tiis na te tiis na leen ndax nee naa la tere nga bàyyi lii wala bopp ma génn sama digganteeg sa digganteeg ñoom ñu sàkkal la pexe yonent bi daal di seet ne xalaat ne daal Abu Talib daf ko bëgg a jébbal ñooñu nga xam ne bu leen ko jébbalee buñ ko reyee yoo makk yi daan wax déye ak xawat fayu dootu ci am ndax moo ko jébbale yonent bi daal di xalaat ne Abu Talib daal daf ko bëgg a jébbal ñooñu mu ne ko man de gis nga suñ ma tëraloon fab jant bi ak tàngaayam ak diisaayam ak leeram teg ko ci sama loxo ndeyjoor fab weer wi ak diisaayam teg ci sama loxo càmmoñ di tax ma bàyyi li may def ba ba may dee léegi su fekkente ne daal noonu la man maa ngi jàpp ci yàlla Abu Talib nag bi nga xamee ni Muhammad jooy na mu waat ko ne ko nga du ma la joxe mukk li ngay def bu ma ci mënul dara itam du ma bàyyi nag diine ji nga xam ne ci la sama ay maam ak sama ay baay nekkoon ak sama mbokk yi ma bokkal jarat bokk ñoom réew mi du ma ci génn di dugg ci sa diine ji donte gëm naa ne dëgg la itam waaye nag du ma génn mukk ci sa diggante ñoom soobee yàlla feeg reyu ñu ma duñ jot ci yow mënante bi dem Abu Talib li mu dund lépp ñi nga xam ne dañoo tuub daanañ leen fitnaal di leen for ñooñal ndax am na ci ñoo xam ne dañoo génn dem ci dëkk yeneen yi dafa jàppul ay da ngeen koy boole bopp am na ci am na ci ñoo xam ne dañoo nekkatuñu Màkka waaye réew yi ñu nekk ñu ngi leen di fitnaal di leen xor ñooñal di leen mettital ndax bëgg ñu génn ci diine jooju diine ji itam ñi ci njëkk a dugg buñ ko seetee gannaaw ñeent ñi ma njëkkoon a wax ñi ñuy tuddee ay doxandéem ñoo ci ëpp ñu wax Xabbaab ibnul Aratta Suhayb ibn Rumi mooy Suhayb ibn Sinan Ammar ibnu Yasir Bilal ibnu Rabah ñu mel noonu nga xam ne ñii duñu woon ay arab dañoo dox ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne amuñu fi ay mbokk yu leen di aar wala ñuy àttana xeex di xare ngir ñoom ñu di leen fitnaal fitna ju metti yonent bi moom feet li Abu Talib di dund lépp moom kenn fitnaalu ko waaye bi nga xamee ne Abu Talib gaañu na ñu tàmbali ko fitnaal nag am nit ñoo xam ne mënuñu ko woon a supporter mënuñu ko muñ
fu ñu toll rek di ko lor daan def sax suñu taalee kadir di togg ci këram ñu daal di fab sébrit sotti ci kadir gi wala ay butit wala ñu fab ndéef sotti ci ba mujj mu wut tappaat boo xam ne moom lay wëralee li muy togg digganteem ak fi nit ñi jaar ñi nga xam ne waa Màkka ñooñu gëmul ñëpp bañ giñ ko bañ am na ci mbooloo moo xam ne ñoo gën a ràññiku ci bañ gi Abu Lahab Abu Lahab bokkoon na ci ñi ko gënoon a bañ xam ne Abu Lahab moom Abu Talib ak bàyyi yonent bi ñoo bokk bàyyi Abu Lahab nag tax ñu tuddoon ko Abu Lahab nit la koo xam ne dafa xonkoon maanaam faamoon la teint coloré dafa xonkoon coy noonu mel na tàkk-tàkk ñu tuddee ko Abu Lahab borom tàkk-tàkk li Abu Lahab nag li muy mbokk yonent bi bokk ak bàyyam bàyyi yépp moo ko gënoon a bañ ci adduna soxnaam itam moo doon Ummu Jamil moomu moo doon sëru Abu Sufyaan bokkoon na ci kilifa yi ngir Banu Umayya moo doon kilifa gu mag ji moom it ku bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ngir Banu Muttalib nag Abu Talib moomu moo doonoon kilifa gi waaye nekkoon na koo xam ne li ñuy wax force de caractère manqué woon na ko amul woon it dara dafa ñàkkoon ki nga xam ne nag mooy ñaareel bi maanaam ki topp ci moom moo doon Abu Lahab moomu ku bari woon xaalis la te it ku naqari woon deret la ku amoon fulle la Abu Lahab moomu nag daf daan def bu yonent bi jógee mu topp ko daf daan dem yonent bi daf daan dem ci marché yi ak bërëb bi daje yi di woo nit ñi jëme ci yàlla bu ko defee Abu Lahab topp ci moom fu mu jaar bu waxee ba noppi mu leen bu leen déglu waa ji kat li mu leen di wax lépp dara amu ci seytaan la day yàq seen bopp daf leen di walbati lu mu defar rek mu yàq ko fu mu jaar rek mu jaar fa dindi la mu waxoon lépp mu weddi ko daal di xëy benn bis ñëw ne képp ku takkoon doomu Muhammad fase ko ñaari doomam yoo xam ne dañu takkoon doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wacc ko lu mën ci lu bon rek mu di ko def Ummu Jamil mi nga xam ne mooy jabaram benn bis bi nga xamee ne tabbat yadaa Abi Lahabin wàcc na saar woowu nga xam ne day ñaawal melo yu bon yi yedd yàlla gi ak sukkandikoo alal gi ba defe ne yaa gën nit ñi boole ko bew ak xeeb nit ñi mu misaale ko Abu Lahab moomu Ummu Jamil nekkoon na waykat woo xam ne daana def ay weer yu bari di xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di doyee di li muy indi benn bis mu dal di for xeer wu mag fekk yonent bi ngi toog ak Sidna Abu Bakar ñu taxawal jëmiñam ji mu nuy xasee di nu saaga danaa ko toj tey ji waaxu ba ak si tiim ko suñu borom nëbbu yonent bi gisu ko mu xool gisu ko mu ne Abu Bakar ana sa waa ji nga tewalal ak Sidna Abu Bakar ne pat mu dal di wàññiku di way ay wayam di ko xas yonent bi ba del Ummu Jamil moomu daf daan far ay dëkk di ko lal ci yoonu yonent bi ngir diggi jam ko ci xar gu mu ko daan def yonent bi benn bis day waxtu xamee ne ak si na dugg na ci kaaba ci kuuru kaaba gi day wër bu wëree kaaba gi ba àggale julli ñaari rakka benn bis bu muy wër kaaba gi mbooloo mu bokk ci Quraysh ñi ngi toog waxtu rombee rek ñu wax ko baat bu ñaaw baat bu naqari ba mu naqari ko ba mu feeñ ci kanamam mu dellu siwaat ñu delluwaat baat bi waxati ko bon ci ñetteel bi mu leen yéen laa wax ren ni bu ñu waxee loolu suñu borom daal di fëkk seen fit ku nekk ne pat sëgg waxatuñu dara mu wër ba wëram àgg bi muy dem romb leen ñu tàgg ko wax ak moom wax ju lewet ci rafet dem waaye ci ëllëg sa bi ñu delloo dajewaat foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di wër ci kaaba gi am benn waay boo xam ne yéen daal mosuma gis gën a ku leen gën a ñàkk fayda yéen Muhammad lu ne wax ngeen ko te mosu leen wax dara démb li mu leen wax rek yéen ñëpp ngeen dal di wëlbatiku nooy nepp mel ne ay jaamam ñu dal di jóg nag bi mu leen waxee loolu rek fekk lambaay gi mu lambaayoon ñu dal di koy poñee ba xerandi ko Sidna Abubakar ndox ci diggante bi àtte ko mu dellu si këram fi nga
xam ne fi la yére yi jaaroon def ay xosiku Sayyidatuna Fatima di ko laaj lu ko waral ñu dëkk noonu ci di ko xor ñoññal ba mu jaaxle jóge génne Makka nag di dem ci dëkk bu ñuy wax Taif beneen dëkk la mu ni ndax xëy na ñii ñoom ñu wuteeg suñu mbokk yi ci Makka bi mu demee foofa gën a te doy waar mu dajale fa ñett ñoo xam ne ñooy kilifa yi waxtaan ak ñoom ñu leen man kat suñu borom daf may yónni ci nit ñi te sama mbokk yee ci Makka ñu doy waar lañu ñu néew ñoo ci gëm li may wax ñi ci gën a bari dañ ma weddi te fuñ toll ñu ngi may fexeel kenn am ci kenn ku ne ko yàlla amul ku mu yónni lu dul yow giñ naa ne bu fekkee ne yàllaa la yónni na ma def mbaam ci des ne ko man du ma wax ak yow ndax ëppale naa sama bopp di wax ak yow mu ne nag kon gannaaw weddi ngeen ma na ngeen nëbb loolu bu leen ko wax kenn boobu bu ko waa Màkka yëpp ne ko baax na li ngay bañ nag la ñuy def dañ koy wax waa Màkka ñu dal di woo xale yeeg dof yi ak nit ñàkk fayda ñëpp jële leen ñu di ko yuuxoo di ko sànni xeer di ko sëllax suuf ba mu dugg ci benn ñàggu benn tool ñàggi ko dugg ci foofu la fekkoon addaas naqar yooyu ñu teg ko mu dellu siwaat bi muy dugg ci Màkka gannaaw génnoon na ba dem ci beneen dëkk xam ne waa Màkka bii yoon te Abu Talib nekkatu fa bu ñëwee kat Xadija nekku fa dana am fitna mënatu la dugg Màkka mu yónnee ci ku ñu wax Mus'ab ibn Adi yi ngir mu defal ko jiwaar maanaam mu protéger ko soog a dugg ci Màkka bi mu dikkee fitna ji gën a metti xam ngeen ne juróomi at beroon nañ leen ko ci xur woo xam ne kenn du leen jaay ñam kenn du jënd seenum njënd kenn du wax ak ñoom kenn du def ak ñoom dara ba mu leen waxee ne téere bi ngeen bindee woon pacte bi ngir doggoog Banu Hashim max gi lekk na ko bañ ko seetee sa muy dëgg te am ñu taxaw ba ñu dindi loolu ci biir jamono jooju daanaka la Khadija ak Abu Talib gaañu mu toog nag léegi amatul kenn koo xam ne mooy dox digganteem ak nit ñi ñu tuub bariwuñu amuñu doole ñi ci ëpp amuñu ku leen aar ñu daan dem ci kër ku ñuy wax Arqam ibnu Abil Arqam bu ñu daan julli dañuy nëbbu foofu la ñu daan nëbboo du ñu ñeme mukk feeñ Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom daana feeñ ndax giir Banu Hashim xam ngeen ne arab yi ay giir lañu te giir gu ci nekk ci bokk ci yow lu mën a dex sa diggante ak moom rek ku ko laal day mel ne yow la laal ndax dañ la koy yabe moo tax moom yenn yu bari daawuñu ca àgg ak moom waaye ñenn ñi ci def mel ne que Seydina Bilal yóbbu nañ ko ba ca àll ba fa suuf sa gën a tànge ak béjjee ñu futti ko ba mu set wecc ñu njoñ ko li ñuy wax crucifié ko ne ko fii ba ngay dee doo fi jóg wala nga génn ci diine Muhammad xam ngeen ne Yaasir ak soxnaam ak doomam ak baayam ñëpp dañu leen a fitnaal ba ñuy dee ñi ci des itam ñi jële ci ay laago ñi jële ci ay légat yoo xam ne faratul mukk ñii dañ leen a dóor ba damm leen naq leen ci ndox def leen lu nekk Abubakar ci boppam fitnaal nañ ko bis ba nga xam ne dafa doon bëgg a génn dëkk ba noonu kon ñi nga xam ne ñoo ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëpp fitna jooju ñu leen daan fitnaal dem nañu ba am ñeen fukki nit mooy bu Omar ibn Khattab tuubee fekk Hamza ka tuub ñuy ñaar ñoo xam ne nit ñi yabuñu leen ñu am kàttan lañu te ñu naqari deret lañu te lu tuuti rek tàngal na leen ba tey ñi ngi kër Arqam ibn Abi Arqam xam ngeen ni Seydina Omar tuubee la ko taxoon a jëpp mooy rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan ko leeral noonu nga xam ne nag moom la ñu daan reetaane Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko xeeblu di ko wax baat yi ko naqari di ko teg lu ko tiis dem ci Abu Talib ba Abu Talib mësu ci man dara mësu ko tax a mën a bàyyi li muy def ñoom itam mësuñoo bàyyi noonoo gi ñu noonoo moom benn bis ku ñu wax Omar ibn Hisham mooy Abu Jahil ñu toog ci penc mi di waxtaan mu ne seet naa ba xam ne yéen waa Makka nit ñu ñàkk fayda ngeen ñu ñàkk solo ngeen man sama bopp danaa jaay sama bakkan léegi mbir mii leen tiital jaaxal leen mu di waa ji
danaa ko rey benn yoon lu mën a xew na xew waaye du ngeen dañ mukk di fàttali ko ne man maa leen tàggale mbugal dal ne bu subaa ni mu daan def dana jaar fii bu wëree kaaba gi ba noppi dana julli fii ñaari rakka doj wi nga xam ne mat na juróom-ñetti kilo laay fab waxtu këttee jëm mu ñëw toj bopp bi na ngeen seetaan ñëpp nga yàkkamti biir set ba xam nu Abu Jahil def ak Muhammad biir set waxtu wa jot mu ñëw wër kaaba gi ba noppi dal di kàbbar bi mu rukkoo bay tàmbali si jóot Omar ibn Hisham dal di fab xeer wa dal di wax ba tiim ko dal di sànni xeer wi ne wakkat jam xelu bakkanam daw ba àkk di lox mbooloo mi dal di ak si wër ko Abul Hakam lii lu mu doon ana lu xew yow de doy nga waar waaw lii nga def nag lu mu doon ba tey sax bàyyi rek noonu ku léegi sax seebo sax bañ a bane dafa baax waaye boobu boppam bi ni mu toll musuma gis lu mel noonu bañam ya su ma ko jegee su ma jegewoon Muhammad rek mu lekk ma si saasi lox ñu tal loolu de doy na waar waaye loolu de yow rek ko gis ñun de gisuñu ko mu ne def leen ni ma def ku ci def ni ma def rek da nga ko gis waaye kenn ñemewu ko naka noonu loolu mooy yoonu mu njëkk am na weneen yoonu ñaareel woo xam ne gisati ne kooku nga xam ne mooy Jibril moo feeñoo melo woowu al arashi benn waay boo xam ne Abu Jahil daf ko amee loon bor nangu koo fay mu dox guddi dox bëccëg fayu ko benn bis ne mu ñëw di laaj góori màkk yi ana ku ma ci mën a dimbali ci Abu Jahil ba mu fay ma sama gëléem gi ma ko jaayoon ñoom daal ñu di ko fontoo fekk yonent baa ngi julli toog ni la ñu ne ko xoolal waajee toog boo demee dana la dimbali ci moom ba mu fay la ndax xam nañu mbañal gi nekk diggante Abu Jahil ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa ji daal di ñëw ne Muhammad asalaam man de dañ ma tegtal ndax damaa dem ci ñëw di leen laaj ndax Abu Jahil daf maa ameel njëgu gëléem boo ba léegi topp naa ci mënu ma fexe ba mu fay ma dina dikkee nag di leen wa laaj ku ma ci mën a dimbali ñoom ñu joxañ ma yow mii ne ma ñëw ci yow mu ne ko waaw ñëwoon dem ñu ñëwee ba àgg na ko mu fëgg buntu kër Abu Jahil rek Abu Jahil daal di daw daal di ubbi bunt bi daal di taxaw mu ne ko fayal kii mu ne ko waaw léegi daal di dem néegam wàññi lam ko ameeloon ba mu mat mu daal di ñëw fay ko bu ko fayee bi waa ji dellu ñu dogale ko fekk dañoo yebaloon ndaw ne ko demal nga ànd ak waa ji ba xam lan mooy xew diggante Omar ibn Hisham ak Muhammad waa ji bi mu dellu seen man de gis naa kéemaan goo xam ne mosuma ko gis mukk waa ji daal bi mu fëggee buntu kër Abu Jahil daf mel ne fitam bi dafa naaw bi mu dikkee ne ko daal fayal kii fi saasi daal di dellu néegam daal di wàññi xaalis bi ba mat fay ko ñu daal di dogale al arashi bi woo ko laaj ko mu nekk leen lu mel noonu nga xam ne li ñuy weddi Muhammad lépp ñemewuñ ko seen fit ñemewuñ ko ndax kéemtaan yu bari wane na ko def na bataay yi loo xam ne lii jaaxal na leen Rukaanat ibn Hisn mi nga xam ne mbër la woon moo xam ne ci bëre kenn mus ko mën a daaneel moo mën ñëpp bi ko yonent bi daaneelee ñetti jël ndax bi ko yonent bi waxee ne ko jëmal ci yàlla ñëwal nga tuub man yonent laa def ne ko ana lu ma mën a tegtal ne yonent nga mu ne ko yow de ko am doole nga tam ku mën a bëre nga ndax buru bëre bu ma la daanee da nga gëm ne kon yonent la mu ne ko waaw waaw ñëwal sañu bëre yonent bi yéena ko ba ci kaw dóor ko ci suuf mu ne ko déet faw nu seetaat ko ñëwal nu furli ñu delluwaat mu daanate ko ba muy ñetti yoon mu dal di wàññiku jiital li mu doon sàmm di ko waawaa Makka ne leen yéen daal am ngeen jabarkat boo xam ne su ngeen boo ngeen woo waa adduna bépp ne leen ñëw leen nu bëre ci njabar yéenay gañe seen waa ji dal li mu def mu leen ko waxee du ngeen ko gëm ne ko lu mu def mu ni man de bëri nañu ñetti yoon mu daan ma ñu ne ko loolu mënuñu koo gëm ah mun ko mu am na de noonu taxul ñi gën a bari ci ñoom rek taxul ñu nangu wóolu nañ nag bëgg ci li nga xam ne moom lay wax xam nañ ne lu am la ndax Abu Talib ci boppam dem na ba ne leen lii muy woote kenn ku ne xam nga ne dëgg la léegi
dafa fekk nag nanguwunoo bàyyi suñu diine maam yi suñu sërëm yi ñuy jaamu suñu jaam yi mu bëgg ne ñoom ñoom a yem ak suñu sàngara si dafa bëgg a yàq suñu commerce dafa bëgg a yàq suñu jaloorey maam dafa bëgg a yàq suñu tur loolu tax na du ma nangu loolu waaye nag xam naa ne li mu wax dëgg la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko mësee laaj ne ko yow de Abu Talib aar na la ba tàyyi dimbali na la ba tàyyi taxawu na la ndax jëriñ nga ko dara àllaaxira mu ni waaw waaw fekk naa ko ci biir lëgg safara yi ma génn ko ba mu dikk ci tepp yi te yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi Abu Talib di gaaju daf ne ko neel ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ma war loolu la àjjana mu ne ko li nga wax gëm naa ne yonentu yàlla nga yàllaa la yónni waaye nag mënumaa tocc sama diine maam yi Abdullah ibn Abbas ci boppam mu ngi toog bi nga xamee ne Abu Talib tontu na loolu yonent bi Abbas nekk li na ne bu mu gisee tuñi Abu Talib di yëngu mu dëpp ko noppam ne yonent bi wax na li nga ko waxoon de yonent bi ne ko man de dégguma ko nga xam ne ko sallallahu alayhi wa sallam dégg bi mu ñàkk a dégg bu fekkee ne Abu Talib tudd na baat yooyu itam gannaaw yonent bi déggu ko suñu borom nanguwu ko loolu moo ko dugal ci safara ba mu dem ba ca lëgg safara yi wante taxawu gi mu taxawu woon yonent bi tax na yonent bi jëriñ na ko ndax noqalee na ko ci biir lëgg safara yooyu ba indi ko ba ci tepp yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Abu Talib mu ngi sol dàll yoo xam ne dàlli safara yoo xam ne yuuram a ngi xet ngir tàngaayu dàll yi waaye mbugalam ci tànk yi la yem li ko waral taxaw gi mu taxaw woon yonent bi waaye faw mu dëkk safara ndax nanguwul yonent gi nga xam ne moom la suñu borom yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne ñaari at moo tee mu génn Makka dem Madina beneen xew-xew bu yéeme xew mu di mi'raaj bi wala isra ak mi'raaj ñaar yëpp la boole isra bi moo di rañaan gi mu jóge Makka dem al baytul muqaddas ci guddi gi dellu si mu di xew-xew boo xam ne ulama yi am nañ ci ay wax yu xaw a wuute sayyidatuna Aïcha am na nu mu ko nettalee Muawiya ibn Abi Sufyan am na nu mu ko nettalee sayyidina al-Hasan al-Basri am na nu mu ko nettalee sayyidina Abdullah ibn Mas'ud am na nu mu ko nettalee Ummu Hani mi nga xam ne ci néegam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon am na nu mu ko nettalee Ummu Hani moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee ndax ñun gee maanaam julli guddi mu tëdd bu ñu yeewoo mu ne nu dem naa baytul muqaddas dem naa asamaan dellu si ba am ci ulama yu ñenn ñoo xam ne dañ ko bëgg a tuddee ne gént la dañoo defee ne gént la waaw bàyyi loolu même su kii su enregistré wu bàyyi mu nekk ñu waxtaan li mën a wan ne du gént bari na ndax bu fekkonte ne gént la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xëyee dem ca Kaaba ga wax ko waa Makka kon duñ ko weddi ndax gént moom ku ne mën na ko lu kii maanaam lu ne mën nañ koo gént bu leen di woon dama koo gént kenn du ko weddi waaye Ummu Hani dafa ne bi nga xamee ne Muhammad xëy na alayhi salaam te fekk nettali na ma rañaan gi dama téye ci lafu mbubam ne ko bul dem di leen ko nettali muy indeeti fitna mu ne ko giñ naa ci ki ma yónni ci dëgg ne danaa leen ko nettali yonent bi àggee nettali ko waa Makka ñu gën koo defati kéemaan muy lu rëy fi ñoom ba nga xam ne am na ñu gëmoon dellu weddi murtad Abubakar buñ ko bëggee reetaan ne ko yow sa waa ji li muy wax ne def na ko nag moom da nee na dem na baytul muqaddas dellu si diggante boo xam ne daañu ko dox weer dem dox ko weer dellu si mu dox ko ci guddi gi mu ne yéen da ngeen koy waxal lu mu waxul ñoo ko ma nga ne ca jàkka ji di wax ndax bu ko waxee da nga ko gëm mu ne waaw waaw ndax mu di man misaal xabaari asamaan ci diggante xef yi lu bët kon tey bu ma nettalee fekk baytul muqaddas dinaa ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee moom la ñu gën a bari ci saxaaba yi niñ ko nettalee dañ dafa ne dama doon nelaw ci mbestanum Kaaba gi Jibril ñëw
yëngal ma tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma tëddaat mu dellu si yëngal ma ak tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma dellu tëddaat mu yëngal ma ak tànkam ma jóg diju mu jàpp ci sama loxo ci sama mbagg muy dox ba ma fekk jenn daaba ju weex tàll fasa ko ëpp moo ëpp mbaam mu sax ñaari laaf yoo xam ne ci wetu pooj yi la muy daaba ju rafet ba doy waar mu yéega ma ci daaba ji ba tey loolu wet dina ne du gént gannaaw yëngal na ko tànkam ñetti yoon wu ci nekk dafa jóg di ju xool gisul dara ku nekk xam na ne yeewu na kon waaye doomu aadama yi li leen di gën a jaaxal ci mbir yu mel noonu moo di adduna bii nu nekk lim ciy gis moom la ñu bëgg a def muy lépp nga defee nu def fépp mu mel ne adduna ji alaxira mbiri xëy bu lépp nu def ko ne adduna ji maanaam li ñu tuddee le monde des dimensions nga xam ne dafa am lu rëy am lu tuut lu rëy li moo ëpp lu tuut li am lu jege am lu sori am lu gudd am lu gàtt te leen lu ci nekk du mën a dañ ca la mu nekk muy adduna ji ñu dundee ñu jàpp nag ne lépp noonu la mel te beneen alam am na boo xam ne amul yaatu yaatu yi guddaay yeeg sooy yeeg réyaay yeeg tuutaay yi amul dimension masalan loolu moo tax Makka ak Quds soreyoo guy soreyoo bu doom aadama ne dox naa ko ci génn guddi damay dellu si nun nin ko mën a doxee ak ni ko nit ñi daan doxee rek ak distance bi num toll ci ay kilomètres ak ni jéego yi nit demee ci loolu rek lañ koy daal di xiyaas ndax moom ñu xam loolu moo nuy réeral ci lu bari ba duñ ko xam jox na leen yeneen i mandarga yoo xam ne ba tey xamal nañu ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan ci jëmmam la demee bi mu dikkee biñ ko dee laaj lu mu tekkal loolu mu ne leen jëgg ji ma njëkk a romb yëngu bi nga xam ne moom la buraax bi ma waroon doon yëngu tiital na leen ba seen gëleem rëcc ba réer leen man maa leen ko tegtal ba wax leen fa mu nekk ñu dem jàpp ko ñaareel bi fekk naa beneen dëgg yu banu fulaani ñu tëdd fekk seen ndox ci ndab mu fees dell ñu muur ko ñoom ñëpp ñuy nelaw mu ñëw muuri muuraay bi naan ndox mi muuraat ko fii mu nekk jant bi waaj a fenk nii bu ngeen génnee ba ngeen daje dëkk ji dëgg ji ma njëkk a dajeel te seen gëleem réeroon gëleem gu doomu taal moo jiitu ñu ngi ko sëf ñaari saaku benn saaku bi dafa ñuul bi ci def dafa bari ay melo maanaam lu bigaare lu am ay melo yu bari laal ñu xonk yu ñuul yu weex ak yooyu bu ngeen leen laajee daañu leen nettali xissa bi ñu dal di njëkkante dem buntu Makka jamono ji mu leen ko waxee ñu dal di seen njëg mi ñëw ñu gis gëleem gu doomu taal jiitu sëf ñaari saaku yu mel ne yam waxoon ñu laaj jëgg ji ñu ne ko nun day biñ tolloo ci xur sàngam waa di la ñanaan bi ñuy bartaliku ci bayu baa dégg nañ lu ne fii romb nu ba nu tiit ba gëleem rëcc dégg nañ baatu benn waay mu di ñu tegtal ci gëleem gi nekk naka ñu tàggoom ñooñu njëggum ñaareel mi ñu ak si ñoom laaj leen ñu ne ah kay nun day biñ tolloo béréb sàngam dox nañ ba sonn lu sippi tëdd nelaw tegoon nañ suñu ndabal ndox lu fees bi nu yeewoo fekk nañ ndox mi dara nekkatu ci waaye muure nañ ko muure woon muy tegtal yu leer yoo xam ne wala ne ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam moo demoon wékki na mbubam sol ko dem tax naan na ndox tegtal na ay nit dégg nañu baatam jibril yeere ko ñetti yoon mu dëgg jul kenn lépp fa nañ nag li nga misaale woon rek mooy tax nu bi soril diggante bi ba di jàpp ne am sax ci ulama yenn yi ñu ne gént la woon du woon gént de du woon benn gént waaye lépp bu ñu xamul loolu it war nañoo xam qudratullahi kàttanu suñu boroom amul limite te lu ne mën jibril
mën na dem ba sidratul muntaha fa la mën a yem mënu koo weesu waaye bu fa jógee di ñëw fii ci àdduna di indi wax yu buñ ko seetee ci gaawaay bi daanaka ñetti xefiini bët lay doon mu ñëw kon distance fii la am waaye am na aalam boo xam ne amul distance guddaayu ak reyaay amu fa gëléem mën na faa jaar ci bën bënu pusa àjjana mën na nekk ci sama ngëbu loxo bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji wàccee aaya ji naan wa jannatun arduha samawatu wal ardu wa jannatun arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi ñu boole ko yawut yi ne ko waaw kon fu safaray nekk bu àjjana rek yaatoo ne asamaan ak suuf fu safaray nekk mu ne leen yéen de ngeen a dox bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di nekk loolu yëpp ay yeete la ñun ñu daal di gëm wóolu xam ne sallallahu alayhi wa sallam bu mu jógee Makka par alburaax ànd ak Jibril dem na Quds ba tey beneen tegtal ci li ma waxoon fekk na fa yonent yëpp mu jiite leen julli foofu la gise Ibrahima Moussa Isa mu melal leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga mel mu Moussa ku njool la te xaw a tikk karaw gi xaw a ondulé noonu te muy nit koo xam ne ku njaxlaf la Isa digg bi nit la gàtt la xaw a gën a jege wante dafa yaatu dafa xonq kanamam lu bari ay xarumaam yàlla la soo ko xoolee dafa mel ne ku jóge ci duus bi sangu bay génn bopp bi karaw gi dafa mel ne day toq ndox te toqul ndox karawam dafa tàllalu Ibrahima nag amul benn nit bu ko gën a niru seen waa ji boppam lay wax amul it benn nit bu mu gën a niru seen waa ji mu ngi leen bàyyi ko ba mu leen jiitee ba noppi ci Quds fa la leen bàyyi waaye teewul mu ngi fekk Adama ci asamaan su njëkk si ni mu fekkee Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel si fekk Yusufa ci ñetteel bi naka noonu boobu muy àgg ci juróom-ñaareelu asamaan su fekk fa Ibrahima te bàyyi na leen ci suuf kon li ñuy wax ak mbirum distance bi ma leen di wax ne amul foofu loolu ba tey leeral na ko mu ne romb na nit Moussa ci bàmmeelam muy julli kaw def yooyu yëpp kon rañaan gi ak mi'raaj bi am na ci ulama yi ñoo xam ne dañoo defe ne kon mi'raaj rañaan gi mooy jóge bi mu jógee Makka ba Quds ne kooku moom kon ci jëmmam la waaye mi'raaj bi maanaam yéeg bi ci asamaan ba dem ci xasaratul Quds gént la ba tey du benn gént ñoom ñëpp ñoo yem ndax su borom azza wa jalla su ko neexoon mu indi la àjjana fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na waxtu takkusaan ci madinatul munawwara suñu borom wan ko àjjana ci miir bi ba mu tàllal loxoom jéggi benn jéego bëgg a wat ci meññet mi mu ne benn doom rek bu ma ko ci wattoon waa Madina gépp daañu ci mandi daañu tëbbatu di marati sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko dolli dëgër di ko dolli fonk gi mu ko fonk di ko dolli wóolute ak yokk njàmbaaram ak gën a muñ ci fu mu ko teg moo waraloon mu won ko kéemaan yooyu tax mu rañaane ko ba noppi it jullit ñi it muy seet fu seen ngëm toll xam ngeen ne buñ ne dem naa Quds am na ñu ko toppoon ñu gëmoon te dañoo weddi ndax seen bopp loolu mënu cee dugg waaye ñu gën xam ne seen ngëm dëgëroon na ñoom dañoo gën a gëm dañoo gën a dëgër ndax dañu ne luñ ko toppee bu ñu xamoon ne moom nu ne yam duñ ko topp dañu gëm ne yonent la gannaaw yonent la nag kattanam mooy kattanu suñu borom te suñu borom dara tëwu ko ñun lu mu wax gëm nañ ko buñ ci tegee ñaari at la gàddaay gi am gàddaay gi xam ngeen ne fekk na waa Makka yi pexe mu ne fexeel nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu daan def waxtu woo xamee waxtu aj jot na xam nañ ne nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw te fu nit ñi bare rek dana fa taxaw ni leen suñu boroom moo ma yónni ci yéen nee na nangam ak nangam
te alquran ji yéeme na yéeme goo xam ne fu mu ko jàngee ñu bari tuub waa Màkka nag ragal adduna bi leen wër bépp tuub ñoom rek ñu des ci te kon xëy na yonent bi dana ànd ak ñooñu ëpp leen doole ñëw nangu Màkka ñuy def waxtu woo xam ne mawsimul hajj ji jege na wala leen ñu wut ay ndaw yoo xam ne mbedd mu nekk nit daf cay taxaw naan leen wattu leen waaye ji de benn waaye ngi boo xam ne seytaane la day yàq bopp day def nii day def nii bis nag Walid ibnu Mughira woote ni gaa ñi daal waxtu ndaje ngi bëgg a ñëw te xam ngeen ne Muhammad ku sawar la te lamiñam lu leer la te alxuraanam ji muy jàng ak njabar la mën na walbati nit ñëpp dana war a bokk benn baat ndax gan ñi ñëw bu ñu laajee kii ne leen Muhammad nangam la kii ne leen Muhammad nii la kii ne te bokku ñuy wax dootuñu ci gëm dara nan dajaloo ba nga xam ne bu ñu ñëw benn kàddu rek ci la muy sax ku ñu laaj loolu ngay wax ñu daje ñu ne waaw lu muy wax ñu ne ah nan ne ab jabar la kaahin la mosul ne déedéet bu ne kaahin la duñ ko gëm ndax kuhaan yi xam nañ seen saju yi niroowul ak waxam ji Muhammad di wax ndax li Muhammad di wax du saju du way kéemaan la lii ñuy wax ñoom kuhaan yi dañuy gëmm bu ñuy wax dañuy gëmm wala ñu yor dara di ca xool te li ñuy wax du gudd te day ànd ak ay hum yoo xam ne kenn xamul lu mu doon te Muhammad moom lamiñ wu leer wu set lay waxe bu ñu waxee loolu ñu xam ne du dëgg ñu ne dañ naan dof la ñu ne yii bu nee dof la bu ñu déggee li muy wax xam ne du dof loolu moom du xalaat ñu ne kon nag xanaa dañu naan daal bu newul dof la ñu ne waykat la bopp shaa'ir la poète ñu ne yii xam nañu way xam nañ baxaru yépp xam nañ xawaafi ak arab bi xam nañ ajis yi xam nañ chatre yépp ak seeni àtte loolu buñ ko waxee du wéy ñu seet seen xel ba ne daal dañuy wax ne daal dafa amee njabar goo xam ne day teqale diggante ndey ji ak doom ji baay ji ak doom ji ñaari xarit ñi nit ki ak kilifaam te dafa bëgg a tas réew mi nan wax loolu ñu waaw nan d'accord ci loolu kon wax ko ndax mu nekk ñu teg fa nit koo xam ne ko agsi rek fekk na turam siiw na ci adduna bi ñu naa am na yonent buy woote ñu rek sax ci loolu waaye nag alquran ñi dégg arab dëgg gis nañu yéeme gu mu yéeme ba nga xam ne nuróowul ak dara te dara nuróowul ak moom waxtu wi alquran di wàcc gaa ñi dàq wax ci arab yi gën cee yéeme ëpp ci xam-xam daraja ji ñu toll ci yéeme wax ak daraja ji alquran toll junni wàcc waaye ngi ci diggante bi mu di kéemaan goo xam ne ba léegi doomu aadama yi mën a guñoo tontu loolu lu ko waral tontu li lu yomb la moo di wax yàlla ndax nit mënu la def lu kenn nit mënul ba abadan nit ki bu defee loo xam ne kenn mënu ko ci ñi mu bokkal jamono it adduna yàgg na dana wéy ba dana mas a gis ñoo xam ne daañu mën lu ëpp loolu alxuraan junni atak nangami téeméer a ngi nii ba mu wàcceeg léegi benn doomu aadama mënul def benn aaya bu niroog aaya alxuraan bi nga xamee ne waa Màkka yi gis nañ alxuraan di tuubloo nit ñi rek di tax nit ñi dugg ci lislaam dañu tere ku déglooti Muhammad suy jàng alxuraan ku fa dem di ko déglu bu ñu la jàppee daañu la def loo xam ne ba léegi dootoo ko dolli ñu tere ko waaye moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam su guddee rek mu tàmbali def tartiil di jàng alxuraan jàngin wu yéeme wu neex ba doy waar boole kéemaanuk alxuraan gi ak neexaayu baatam ak rafetaayu ni mu koy jànge kenn mënu koo dégg tëf ñoom dañ ko daan daw ndax ragal ko dañ koo tegoon ak njabar dañ ne day yàq bopp xam ngeen alxuraan ci boppam moom loolu rek lu te lu yéeme la loolu rek lu te lu yéeme la